ci biir ngoro ay njuumte dana cay am. bokk na ca ngoro dañoo santaane kuy ngoro na nga ko nëbbu. am na xadis bi wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbbu ko. istainu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud. am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwal ko ca la yàqu. benn waaye ko dégg iñaane ko dem ne ya kii duma ko may mu takk kii fexe ba yàqu. kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéewal boo ci jotee jàpp am xéewal nëbbu ko neel cell ku ko wërti yëg bu nga ko yëg. waaye tàmbali ngoro tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare ko fu ni diw samam nangam la maa ngi moom ay génn maa ngi moom nangam yooyu wóorul mbokk yi. dañoo santaane booy ngoro na nga ko nëbbu boo xasee takk na nga siiwal ñépp xam ne takk na. dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fésal. kenn wërta fésal bu ñuy dugal gooy néegu góor ku ko yëgutu bu mu ko yëg ku ko mënta yëg ku ko mënta ñàkk yëg rek doy na ci. ngoro it noonu bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëg ko. kon siiwal ngoro njuumte la mbokk yi. ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki. saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna gëstu ba xam ke nga takk jaar fi nga war a jaar am na yoon wu lislaam tëral. do islaam noonu na ku ci takk soxna soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko ndax sa xel mën a dal ci moom ba bu dikkee seenu déggoo mën a jàppandi. waaye jekki-jekki nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan nga ne jëru ko loolu wóorut mbokk yi. fexeel ba gis ko ndigalul yonent bi alayhi salaam. gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq gis lañ waxit nag waxuñ laal kenn laal la wula fenn gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq. ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ ca xam taar ay tenq boo ko xoolee mën nga xam nu yaram wu mel xoolloowuñ la leneen laalloowuñ la fenn. te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it waxuñ yéen ñaar ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju fa. kon njuumte la ñu ne diw dafay ngoro léeg-léeg ñu ànd génn léeg-léeg ñu tukki léeg-léeg ñu fanaan àll njuumte lu rëy la. kabira la minal kabair ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne dagganagu la ngeen di wéet fenn. ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee góor ak jigéen seytaane moo leen di ñetteel. kon loolu it fii ak pas-pas déggaguñ alxeyri jàppal ne kii ngay ngoro ab jaamur la ci yow. sa loxo wut laal loxoom wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk. loolu it mat naa bàyyi xel. waxtaan wa it am na foo xam ne wuru fa àgg jàppal ne ab jaamur ngay waxal ba tey. kon loo sëñ te wax koo takk soxna waroo ko wax ci téléphone wala ci leneen. bis bu ñu fasee nag kenn ku ne ci yéen léppi moroom dagan na ko la ngeen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la waaye fekk amagul nag doonagul dara ci yow. bokk na ci njum day waxu bu ñuy ngoro dañuy bëgg soxna si ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci. bàyyi sañ naa forcé doom maye ko waaye gënut nag. am na ko masa jamono yóbbu ay salaam maye doomam rek doom ja mer daal dem ci yóbbu salaam ne ko sama bàyyi damaa may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem yóbbu ay salaam ne ko sañu ko de. soxna sa génn ne wéyal naa li sama bàyyi waxoon daa bëgg ñu xam ne nit ñu yilifee aggut ci nag di ñu maye te yëguñ ko. kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifaam rek sa yoon néew ci du ma ko tàggu lu ma neex lay def. bu la neexee daf loo neex de waaye sëy bu jaar yoon moom faaw soxna sa ànd ca yaay ci ànd ca buñ ci àndul moom ci jubbanti ak lijjanti ngay dëkk. kon del diisoog ñoom naxtaan leen bañ nangu nga doon leen a maye bu fekkee xam nga liñ leen a maye lu jag la. kon njuumte la di maye noonu rek te tàggoo diisoo woog doom ji diisoo woog yaay ji. diisoo ci bopp bi daa baax booy takk soxna gëstul diisoo. am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko daa ñëw ci yonent bi islaam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd ne ko dañ may ngoro. mu ne ko bu ci ànd ak kenn ki yorul dara mënu laa yor ki ci des dafa soxor gis nga. kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ci xam yow it waxal li nga xam ci moom ci aw yiw wala boo xamee safar nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow. bokk na ci njuumte yi am di ngoro ku ñuy ngoro
li gën a mat a lijjanti mooy saa boo jógee ne damay ngoro ji diw lijjantil ba xam ndaxam baat nekku ci am déet. ñu néew nag ñooy def loolu buñ gisee lu ñu bëgg moom seen yoon bu nee baata nga ci mu ne xëccoo la jamaale la ku jam yaaw yaa yóbbu déedéet lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro mbokk yi. saa bu nit demee fenn wax fa baatam bañ nangul ko keneen donte mayeeguñ keneen waru faa dem di ngorowaat. wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axihi daganul ci ab julit muy labat koo xam ne sa mbokkum jullit ko labat xanaa mu nekku faasiq ñëpp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si ndax soxna si nit ku yiw la moom nit ku yiwadi la boobaa nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom. waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy taxdiid du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoo moom lislaam mooy wax ne diw faasiq la dafa jubadi day xëtt ndigal yàlla yi ak yu demee noonu. bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro kenn ci di ko solal morom ji loolu mbokk yi du diine aada la te it man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nañ ko bàyyi xel. am na loo xam du ñun kon waruñ cee toppandoo waruñ leen toppandoo ñooña. li ci gën a doy war sax léeg-léeg jaarob or lay doon ñi di ko takkal góor te xam ngeen ne góor sëñ te takk jaarob or. bi ci des it bokk na ci njumte yi ngoro ñu dàq la nga daal di mer jàppee ñooñu ay noonu. nit ki sañ naa wax soxlaam ki nga koy wax mën naa am ngànt mën na la gàntu fekk bañu la xeebu la waaye daa am ngànt mën naa sikk sax nag waaye bu mu tax yow nga sikk. waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen fa ñooñu ba at ni tukki seen noonu la ñu doon duutuñ waxati ci ñoom lu baax. loolu njuumte la bokk yi. sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ko soxna sa ñëw yonent alayhi salaam wéet ak moom mu ne ko a'uuzu billahi minka ne ko maa ngi ñaan yàlla muslu ma ci yow mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom la ñëpp musloo daal di digle nañ ko wutal ay yére jox ko yére bàyyi ko mu dem gis nga teral da koo teral doon ko bàyyi mu dem sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci njuumte yi am ci ngoro alal ju bari jiñ ciy def te li ci doy waar mooy kenn xamu nu tudd maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro bu ngoro ko yàqoo day am problème ndax mënu koo laaj ndax xamut lu mu doon joxe lu mu doon ndax ak may la ndax ngoro gee ko waral ndax lépp lu ñu joxe ngir sëy bi bu sëy ba amut dañ ko war a delloo moom. léegi nag yow mi joxe waxoo dara ki nga koy joxit laaju la dara nga jox ko muy jariñoo rek ngeen di moom yàgg sëy ba yàqu nga taxaw naan dama wor ñàkk naa ci moom nangam lu jeex loolu it ñàkk xam la. alal nekkut lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaadu wutit njuumte la yenn alal yu bari yi ñi def ci ngoro yi te xamu ba xam da nga am wala doo am. bi ci desit ngoro ruux la ak màdda ñaare ñi ngoro yépp nag màdda gi la ñuy lijjanti fexe ba daal kaw gi jag waaye duñ jagal biir gi loolu njuumte la ndax ànd goo xam ne ci wàllu yàlla la ñuy ànd waruñ ko waajal ci biir kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def dana waral it ñu dem ba ca biir sëy ba am rëng-rëngi ndax ca ngorogal la newoon gis koo xam ne day mën a ngoro lool te lay yor lool buy ngoro lu ne mën na ko waaye bis boo takkee dara dootu la fal dara te it nag ku yeewu rek war nga mën a xam loolu am na ñoo xam ne lañ lay xëpp ci alal ngir ngoro la war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw ndax dafa luñ ko seen waa kër ña ñeen yor seen kër yooyu yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabiya yi mel ni nga mel moo baax booy ngoro jeeg foo mën a dem mel ni nga mel dem sax di ngoro ji di yokk sa taar amul njëriñ mbokk yi ndax sa bopp la waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko yooyu ay njuumte la mbokk yi melal ni nga mel nga xam ne fu mu la bett yi fekk la fa noonu xam ne ni nga mel bu lay bëgg la noonu mooy li gën a wóor gën a dal xel. jigéen ñi it noonu léeg-léeg bu ñu leen di ngoro si noonu la ñuy def bis bu fas amee nag ñu mbett mën naa am ndekete moom da doon peinture waaye ndekk melul noonu yooyu yëpp yu war a moytu la
ndax àndub yàlla la warisu ko tabax ci lënt, warisu ko tabax ci riche, warisu ko tabax ci yooyu. nañ ko tabax ci lu leer nga xam ne yow booy dikk xam nga ni kii nii la mel, na xam ne lii la am. waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi abbu otoog bu ñuy dem moom bu ñu amul mbubb danañ ko abbu. dégg naa léegi am na foo xam ne dañuy luye ay mbubb, dangay dem luye sol bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay. léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xàmmem la, ngeen dikk ba ci biir la mu foogoon lépp dara amu ci. luy xew diggante bu yàqu ñu yàqante, loolu jullit da koy moytu. jullit day nekk insaan tabi'i ni ko yàlla binde mu mel noonu. ku lay bëgg la ci loolu, ku lay bañ la ngir yàlla nga xam ne noonu nga mel. waaye boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow, nit ñi bu ñu la bañee say jikko lañu bañ ndax yaa mel noo melul. loolu it bokk na ci war a bàyyi xel mbokk yi. bu ngoro amee nag ba sotti ba ñuy fasit am na njuumte yu bari ci am. kon bu ngoro jaaree yoon fas moo ci war a tege. ngoro it yàggaayu ngoro yenn yi loolu du ngoro. dinaa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek xamagoo jikkoom. loolu sëñ bi mbokk yi nañu xam ne ay naxee la. képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la da lay nëbb ay sikkam. loo yàgg-yàgg mënoo xam ci moom sikkam, ndax saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel. kon waxal ngoro mooy lan, wax ne diw dañ ko bëgg, daa bëgg soxna ñu nangul la ne la waaw nangu nañ ne waaye may ñu diisoo. loolu ay fan la, ay bis mën naa bañ yàgg ñu wax la leer ñu fas bu jeex. waaye ànd ay at ñu naan ñooy génn, loolu dara leeru ci mbokk yi. te li ci ëpp nag ci ay warante lay mujj. kon yooyu it amul solo ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk.